mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngatu tay bi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. nañ fas yéene def tey ab comparaison bu ñeel Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Macky Sall, Khalifa Ababacar Sall, ki nga xam ne itam moom moo di Karim Meïssa Wade. nekk ab jàngat boo xam ne Siré Sy di ab journaliste bu ñu ràññee lool daal dina koy def moom ci ab analyse am mu ne ki nga xam ni moom moo di Idrissa Seck dafa raté son histoire politique ndax amoon na ñaari yoon chance ngir nekk li nga xam ni moo di président de la République. première fois ba jamonoy Abdoulaye Wade la mooy ba nga xam ni chantier de Thiès ya amoon na ab problème bu métti métti ba Idrissa Seck ñu tëj ko mu génn Sénégalais yëpp daal di koy jàppale faral ko. waaye dem ba Abdoulaye Wade daal di koy nax jaaree ko ci këru diina yi ba indiwaat ko ci boppam naka noonu Sénégalais yëpp daal di weddi Idrissa Seck ne kii kat amul xel muusul ndax ñëpp a ngi ko xeexal tey mu xëy suba ne day andi ji ak le président Abdoulaye Wade. du ni mel la defaat ak le président Macky Sall ñëpp gis ne il était deuxième à l'élection présidentielle Ousmane Sonko tey mi leader bi gën a am taxawaay ci opposition bi nekkoon troisième moom Idrissa Seck. au lieu mu utiliser avantage boobule daal di continuer ab politique am opposé wu contre le président Macky Sall ba ëllëg yàlla mën ko cee may ndam mais au contraire dafa dem jaxasoo ji ak le président Macky Sall ba tey ñu koy woowee mburoog soow moom ak le président. loolee nag nekk loo xam ne échec la encore une fois ci ki nga xam ni moom moo di Idrissa Seck di wane rek ne moom Siré Sy li mu wax lu am solo la mooy que Idrissa Seck il a raté son histoire politique. ki ci topp moo di Khalifa Ababacar Sall moom il était bien parti amoon na benn taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci Ndakaaru Njaay waaye président Macky Sall ñëw daal di génnee mbirum caisse d'avance Khalifa Sall di jaay muus yaakaar ne moom xam na ci dara di dugg ak ñoom ci wàllum droit alors que waroon naa dugg ak ñoom ci wàllum politique jëflante ak ñoom. naka noonu lañ ko ne nipp tey yàqal ko ab dossier politique am yàqal ko carrière bi nga xam ne moom la waroon def en politique. ba tax na tey jii Khalifa Sall laa ngi nii kenn déggatu ko wala sax buñ koy dégg itam amatul doole ba nga xam ni amoon na ko démb. ki ci topp di Karim Meïssa Wade doom ci Abdoulaye Wade moom itam président Macky Sall créel ko ba dugal ko ci mbirum li nga xam ne moo ñeel détournement indil ko CREI yi OFNAC ak yeneen yoo xam ni dañ koo jël sëf ko ci kawam dugal ko ci mbirum justice ba tey jii ñëpp gis nañ li ci am. Karim Wade ça fait des années il n'a pas remis les pieds au Sénégal ndax ci li ñu dégg moom dafa am ab pacte bu mu signé ak Macky Sall ba tax moom daal di si fii dellu si waat te ba noppi dafa bëgg la révision de son procès pour moom mu daal di mën a tegaat ab tànkam fii ci Sénégal ngir defaat itam lu jëm ci wàllum politique. mu nekk ñett ñoo xam ne def nañ échec ci wàllum politique te dara waralu ko lu dul politique politicienne. ki nga xam ne nag moom moo di le président Macky Sall moom itam Siré Sy ne ku am chance la en politique. waaye nekkul chance tout simplement dafa am tam mérite ndax moom président Macky Sall bi nga xamee ne jóge na ci Abdoulaye Wade jamono ji mu amee problème ba jóge assemblée nationale moom daa dem concentré wu ci boppam formé ab partem waaye itam ànd ak résistance ak résilience am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne daan na ñëw di taxaw ci kanamam mais moom da doon résister di góorgóorlu à ce que mu amal boppam dara ëllëg. loolee moo am président Macky Sall di xeex baatum 2012 mu jël deuxième ci premier tour yi nga xam ne amaloon nañ ko digganteem ak Abdoulaye Wade ak ñeneen ñi nga xam ne yëpp ña nga fa woon. noonee na demee deuxième tour gagné carrément avec l'appui des Sénégalais foofu sax la Benno Bokk Yaakaar daal di juddoo. lu ni mel nag di wane ne moom Siré Sy mu ne kii di président Macky Sall dafa am chance en politique ndax boobu ba tey nag dañ koy waxte dee kenn gisu ko mu perte benn élection et puis bi mu ci commencé jongante ba tey ñëpp a ngi wax nag ne élection 2019 yi moom président Macky Sall waru ko woon gagné Ousmane Sonko dëggal na ko ne kat dafa am ay njuuj njaaj yoo xam ne am na ci moo tax moom mu gagné élection présidentielle bu atum 2019 mais il devait être le seul président de la République du Sénégal à faire un seul mandat dans ce pays ndax moom Sénégal yi dañoo teel a doyal ci moom. waaye nag li nga xam ne tey président Macky Sall am na ko Siré Sy mu ne ba mu bàyyee Abdoulaye Wade constance bi mu am ci opposition bi mu nekk ak résistance bi mu ci am moo ko may lim ko may tey. mu ñëw ci Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko moom mooy ki nga xam ne daa révolutionner la politique au Sénégal. moo leen dàq politique ñoom ñëpp ndax dafa xam à chaque moment et à chaque instant lan la war a utiliser ngir mën a daal di renverser situation bi en sa faveur. actuellement ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko dossier bi ak Adji Sarr moo lëmbe réew mi waaye moom ba muy doog a génn fonction publique ñu dàq ko rajee ko lam daan wax mooy système bi dañ koo war a changer
système bi dañ koo war a changer ci loolu lan tënkoon ab discours am di ci bëgg rey ñi nga xam ni ñoo di nguurab Sénégal ba nit ñëpp daal di adopté li nga xam ni moo di sa discours noonee la génnee ay livre solution ak beneen bi nga xam ne mi ngi wax ci lu jëm ci wàllum système administratif bi ni muy demee ba ñëpp daal di koy gën a may nopp ba moom Ousmane Sonko mu asseoir benn politique boo xam ni am na ci Sénégal basé sur la révolution basé sur la renaissance des idéologies yi nga xam ne moo mën a tax Sénégal daal di mën a jëm kanam naka noonee le dossier Sonko ak Adji Sarr bi daal di créé wu mu nekk dossier boo xam ne Ousmane Sonko da koo jël avec intelligence li waral mu ne da koo jël avec intelligence mooy que ne président Macky Sall dafa woo ki di Ousmane Sonko sur le terrain du droit maanaam pour ñu jël mbir mi yëpp teg ko ci wàllum droit justice ay loi et autres waaye Ousmane Sonko il a fait le contraire daf leen wuyu si sur le terrain politique maanaam il a fait en sorte que Sénégalais yëpp comprendre que ne dossier bii dafa nekk un dossier politique ni mu nekkee dossier politique pour Ousmane Sonko noonu la ko nekkee woon pour Idrissa Seck noonu la ko nekkee woon pour Khalifa Sall noonu la ko nekkee woon pour Karim Meïssa Wade ainsi de suite ba tey Ousmane Sonko moom il a très tôt compris que ne ñi nga xam ne ñoo di waa kër Macky Sall lañ bëgg ci moom du lenn lu dul daal di koy éliminer politiquement donc il faut qu'il se réveille très tôt et savoir où mettre les pieds moo tax tey moom résistance bi nga xam ne def na ko mu daal di koy def contre le président Macky Sall ndax bu ko deful woon kon tey kenn déggatul Ousmane Sonko leneen la ñuy wax préoccupation yi day nekk ci leneen waaye dootul nekk lu ñu basé ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr Siré Sy mu ne nag Sénégalais yi moom Ousmane Sonko il a tout fait pour ñu def procès bi seen xel ba noppi balaa ñuy dem ca tribunal ba daan dañ ko fay defee maanaam sénégalais yëpp atte nañ Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba noppi ba jox toor Adji Sarr jël li nga xam ne moo di dëgg jox ko kii di Ousmane Sonko ne kat lii ab complot la ndax saa su nekk ñu teg ay plan yoo xam ne war a enfoncer Ousmane Sonko waaye Siré Sy nee na bés yooyu la Ousmane Sonko gën a constant gën a dëgër waaye itam am communication bu doy waar bu yéeme boo xam ni moom lay utiliser saa su nekk ba ku mu waxal convaincre la ba sénégalais yëpp daal di adopté xam ne kat kii di Ousmane Sonko moom mooy waaja dañ ko bëgg a fexeel bëgg koo éliminer politiquement ba noppi itam kii de Siré Sy mu ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko day jël ab situation bu taxaw te nekkul en sa faveur tourné ko noo xam ne moom moo ci avantage wu waaye waa kër Macky Sall dañ ciy daal di nërmeelu loolee moo am ci audition bii ñu weesu Ousmane Sonko daf leen nax xamalu leen dara ci lu xew dafa bàyyi ba yegg ci bureau doyen des juges génnee dossier bi nga xam ne moo ñeel enquête interne bu gendarmerie nationale ñu yéemu jaaxle xamatu lu ñuy def carte gi jaxasoo ndax lañ préparé woon yëpp moo échec ginnaaw bi Ousmane Sonko daal di génnee loolu teg ko ci kaw table ji mu nekk à chaque fois et moment yoo xam ne Ousmane Sonko dañ ko ciy sentir yaakaar ne dafa faible alors que boobu préparé na wu yàgg ba taxaw ndax xam na ni dossier bii lenn dong moo koy lijjanti mooy sur le terrain politique waaye bu ñu demee sur le terrain du droit deful attention du fa am ndam ndax ñoom dañoo jël li nga xam ni moo di justice bi téye ko seen loxo te lu leen neex lañ ci daal di def moo tax nag comparaison bi ñu daal di koy def ñeel ñi nga xam ni ñoom ñoo yor langum politique gi te ñu nekk ci ay ponkal ñoom ñëpp mu di Ousmane Sonko mu di Macky Sall mu di Karim Meïssa Wade di Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ñëpp nekk ci ñoo xam ne ku ci nekk am na ndigg sërëx bu ñu la tegaloon ñenn ñi daal di ciy daanu mais même Ousmane Sonko depuis le début jusqu'à maintenant moo continuer di résister te dara waralu ko lu dul discours bu jaar yoon bi muy tenir waaye itam taxawaay bi nga xam ne am na ko par rapport aux jeunes ak ni muy jëflante ak ñoom ak dëgg gi nga xam ne mi ngi koy wax saa su nekk te li mu wax dañ ciy teg suñu loxo teg ci itam indi ay preuve yu wér te wóor te lépp lu mu wax rek xëy nañ suba daal di koy gis moo tax sax ba ci lii nga xam ne moo di arrestation bu Pape Alé Niang jaaxaluñ kenn ndax xam nañ ne ce sont des dommages collatéraux yu jóge ci dossier Sonko ak Adji Sarr mbokki internet yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor